ndeysaan sama gaay yi laa nu ne final ras Yalla Koɓale bu Mbulum ndeysaan oxe andoona yee ten refu Kor Marie bu Njongon Yalla Koɓale bu Mbulum Kor Marie bu Njongon ndeysaan Yalla Koɓale jëli na Kor Marie bañ na waaw waaw Yalla Koɓale Kor Marie aja sama gaay yi laa nu ne arbitre va siffler a combat na final Kor Marie Yalla Koɓale Kor Marie Yalla Koɓale final ras ici à Mbouloum le 9 mars 2023 waaw waaw à 0h22 0h32 minutes du moins Kor Marie bu Njongon Yalla Koɓale bu Mbulum ndeysaan ras bi 64 mbër la woon ñu bëre ba yegg si final ma wede te mina Yalla Koɓale jël na tànk ba Yalla Koɓale bu Mbulum Yalla Koɓale bu Mbulum a maafa Kor Marie Yalla Koɓale bu Mbulum a maafa Kor Marie